mbokk yi tey nag damaa ñëw pour jox leen benn mbir bu am solo boo xam ne ñun ñëpp a ngi koy dund muy cat làmmiñ ak bët ak ñi nga xam ne ñu ngi lépp luñ loo xam ne ñu ngi koy dugg du sotti lépp lu ñuy jéem de antu moo xam ay yaakaar la wala ay bëgg-bëgg toujours nga gis ne dafay tas wala ni nga koy bëggee du amee noonu ñaareel nag cat dina ko waral làmmiñ wala bët wala def-def te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ne alxaynu xaq làmmiñ dëgg la bët dëgg la ñu bëree bëri tey ñu génn àddina ñu si ëpp boo xoolee cat moo leen fa dugal yenn saa sax dañ lay ñaanal ne la ñi nga xam ne ñoo génn àddina yàlla bu leen cat jiitu seen bàmmeel kon lu doy waar la te lu garaaw la si nit am na ñoo xam ne seen bët baaxul am na ñoo xam ne seen làmmiñ baaxul am na ñoo xam ne soxor nañ kon yow jugal nga aar sa bopp def sa bopp loo xam ne kenn du mën si yow dara te lii itam nekk na secret boo xam ne lépp loo xam ne mi ngi woon sa jëmm moo xam cat la làmmiñ bët def lu mu mënti doon lépp nga judd ba tey boo ko defee dana toj ba set wecc te kenn du mën ci yow dara incha allah kon bëgg naa ngeen déglu mu baax te ngeen def ko te partagé ko ndax am na solo kaaraange moo jiitu si lépp balaa nga ne naam da nga fay nekk ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a seetlu seen i mbir moo xam da nga bëgg def istixaara xool say mbiru bopp wala lu jëm si wàllu diggante mu ngi ñu yónnee message si whatsapp bi 76 605 63 19 am na whatsapp waaw kon secret bi da ngay ut ñaari dàll carax nga peer yu bees tàq nga bind si lii ma si def ni ma ko gisee nii nga koy bindee amul la si yokk amul la si wàññi soo ko bindee nii ba pare nga ut nenu ginaaru olof benn nen bu weex nga bind si waaw baatu waaw kon moo ko defee noonu ba mat 66 fois bésu samedi su guddi balaa ngay tëdd nga sol dàll yi taxaw jàkkaaroog penku téye neen bi sa loxo ndeyjoor nga jàng suratu yaasin 41 fois suratu yaasin 41 fois fekk yaa ngi sol dàll yi téye neen bi nga wax lépp loo xam ne bëgg nga ko sa dund dégg nga ñaan li nga bëgg yépp soo paree nga simi dàll yi jël nen bi teg ko fenn bàyyi ba xëy sa suba sa nga sol sa yére sol dàll yi carax yooyu noonu bu la neexee booy dem utal yeneen dàll nga def ko sa sac wala fenn parce que dàll yooyu da nga koy bàyyi fi nga jëm dàll yi moom fa nga jëm boo demee ba sa àll ba wala fa sori simi ko fa nga bàyyi ko fa nga jël nen bi téye ko sa loxo ndeyjoor jàngat waxaat li nga bëgg yépp nga toj ko simi dàll yi bàyyi ko fa wane ginnaaw dem jël sa yeneen dàll sol nga dem ñibbuwaat sa kër boo demee ba yegg nag bu la neexee utal juróom-ñaari xay yu bokkut moo gën mais boo ko mënta am nga juróom-ñaari xay rek nga xoj ko ci benn siwo ñu bindal la juróom-ñaari fatiha ba'da kulli aaya wa in yakaadu nga def ci tuuti xorom da ko sangoo sa guddi ba mu mat juróom-ñaari guddi jeex na képp ku repp di la bët wala di la cat wala di la làmmiñ wala di la jugal te itam dana raxas sa yaram lépp nga judd ba fi nga toll noonu lépp lu seen nekkoon moo xam cat la làmmiñ umutee def mbir yi tëju sa mbir yi doy waar lépp dana ko saafara te loolu moo tënk nit ñu bari loolu leen tënk te cat kenn du ko belende boo ko defee nag boo toogee 3 mois 4 mois répété war ko wala nga ut am na yeneen mbir yoo xam ne si wàllu cat lay dox wala balaa nga tëdd nga jàng wala asri ba mu jeex nga teg si les laay fa xorosin ba mu jeex nga teg si xul a'uuzu bi falaq ba mu jeex nga def ko suba balaa nga tëdd ak guddi itam balaa ngay tëdd dégg nga suba balaa ngay boo yeew ak guddi balaa nga tëdd incha allah kon ñu ngi fi ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulah